Ndumbe anak añ bi mais Ndumbe xanaa du yow lay waxal ana sama mbaxalu Saalum gi ndiyaay man si boppam maa toogul parce que nangu woon naa jëndal sama naturel uti ko la toogal ah kon Ndumbe chapeau naturel moo tax duma añ tey ma jox la samay ñeenti téeméer pour nga toggal ma mbaxalu Saalum su ma ko yaay togg na bu dee moom rek day doon na dem naa sama yoon sii mer na nag dof la de xaaral ma neexal ko sinon rek duma añ tey waaw soxna Ndumbe yaa ngi ci liggéey bi loolu dëbb nokos wala kaani xeeñ la mais Ndumbe yow dëbboo dara sa gën gi amul dara di ndiyaay xanaa léegi da ngay ñaawle wala day góoma des neer ak sa naturel soo ma ko jëndal si tabaski bi dootuma la toogal xajal nga ma jàll man waaw mais atte leen ñu man bëgg naa ko jëndal chapeau naturel mais dama amul